Marème Faye Sall baax maa ngi noonu. li yàgg na yàgg. Visite internet yi Les Infos TV dal leen ak jàmm ci xibaar woy leen di abonné di like pare di partager ginnaaw ba mu ñëwee Touba réaction bi nga xam si nag moom la amee moom mi nga xam moo di première dame tàggatoo bu mujj boo nga xamante si nag dina ko nekk première dame ci màggalu ko Touba moom mii di Marème Faye Sall nag gis ngeen kanamam ak ni mu mel ñu ñëw ci ki nga xamante ne si ne rek moo di Ousmane Diagne moom nag moo partagé rek ci li nga xam si ne rek moom moo di lii ci page Facebook am wax na rek ki nga xam si nag moom moo di Azoura Fall nag instant bi nag prison ba mu nekk nag dafa feebar torop nag ba instant bi sax ay beek sax moom lay doxee moom mi nga xamante ne si ne nag moom moo di Azoura Fall ku ñu ko xamal muy ki nga xam moo di Ousmane Diagne Azoura Fall daal ñi leen wax nag instant bi dafa feebar ci blessure ci tànk ba instant bi daal ay beeku sax moom lay doxee fu li xam si moo di ci prison bi di leen toppal xibaar boobu jàngi ñi